أعوذ بالله بسم الله وصلى وسلم وبارك على رسول الله وآله وصحبه وخديمه kaset bi dal da melne li ëpp ci mbiri wéru koor andi nako wor wéru ramadan ponk la ci ponki l'islam yi ñi ngi ko faratal ci atum ñaarelu gaday ga nga xamne xare badar ba amon ci wéru koor wa moy rek wéru koor wa ñëk wor ca bañ ko faratalé koor gañu ñëk waral ci julit ñi moy wor yawmu hashura bi wor wéru koor ñëwé nak dal di koy wécc nga xamné yawmu hashura wor ko légui ak sopp la wor ramadan nak moy ponk ba di farata ja batub as-sawmu koy firé koor bu dé ci langwara wi rek moy al imsaku wal kaffu hani shay lo xamné bayyi nga ko rek wor nga ca te bu jëk sax daanañ jaamoo yalla ci té aw lamañ baña wax jappé ko koor nak ci niko l'islam andé niki ci ramadan mi moy la dalé ci fa fajar fenké ba jant bi so ci gëm yalla baña faj banexu biir baña faj banexu sawukaay te jublu ca jegeñ yalla boromam ca noné mu bayé faj banexu biiram ak sawukaayam ko xamni dal bayyi nga lepp luñ né day yaq koor la dalé ci fi fajar fenké ba jant bi so te yalla rek tax ak yéene ko jege jëfi ndigalam loolu kon moy koor kon ramadan ba sun borom ne ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun muy ca baqara laay ba tolloog téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñaar tegaat na ca shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan badanele faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu laay bob mo tolloog téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñeent kon wéru koor non la saxé ci digleb alquran bu dé ci hadith itam min nañu hadithu ibnu umar bobu nga xamné moy buniyal islamu ala khamsin shahadati an la ilaha illa allah ta hadith bobu muttafaqun alayhi la buñu né nak wor wéru koor ponk la farata la ci kan lay doon farata amna sart yo xamne moy tax koor war jëm ji ba ci jëk moy kalafé goné koor waru ko té sax bu dé ci yoonu malik mom dañuy sip goné mu wor ndax dañu né day néewal katanu yaramam néewal katanu xelam rek té gis ñu ca njariñ amna nak ñu sopp ci yeneen ngir yi ñi téla tagat goné yi ci koor tax buñ ca aggé fekk ñu tam ko bu baax kon dal koor mom woté nak julli mom dañu né ci hadith ba seeni goné ku ci am juroom yaar yat nañ koy digal muy julli bu aggé ci fukk nak mom nañ ko digal té su baña julli nañ ko door bam xamné julli mi mom fu kawé la ko borom bi tek bo sétlo nak ci aada lu bare bare ci goné yi dañu dem sax bay wor koori ngat nga yi té nak am farlu di julli juroom di jëm laab ga ca war ak lepp mo leen di te lool da ci gëna doy war moy seeni wajur duñu yitté wo loola nga xamné kon li ci ëpp ci wajur yi ak seenu ñak yitté wo gogu wal
moo koy indi. ñaareel ba mën a woor koo xam dafa tële bu wér niki dafa tawat joo xam ne mënta woor koor waru ko. koo xam ne it tawatut waaye day nàmpal mbaa mu toll ci ëmb te jàpp ne su wooree rek bu dee kii nàmpal ga du aw yoon wala bu dee ka ëmb ba mën na am sikk ba tey ñooñu koor waru leen bu ñu ragalee sax ne bu ñu wooree ñoom daañu faatu mbaa lu rëy rëy dal leen mbaa mu dal kay nàmp mbaa ka ñu ëmb sax woor ga te daal nekk lu araam duñu ko sañati. waaye nag wóote nañ ñoom ñaar ci kaw kii nàmpal moom bu nàmpal gi taxee mu bañ a woor bis bu ne mu war a lele maanaam joxe ab liibar ndax boo ko dee seet moom ci boppam tawatut doom ji ci boppam la ragal ne su wooree nàmpal ga du aw yoon ki ëmb nag moom bu fekkee ëmb ba ci boppam moo tax mënta woor dañuy jàpp ne dafa tawat ju wér ba kooku moom lele du ko war maanaam joxe bis bu ne ab liibar du ko war. sartu ñetteel bi ci tax koor a war mooy ñàkk tukki. koo xam ne day tukki ci ramadaan tukki boo xam ne mat na doxu wàññi bu ca sàrtee dajee koor waru ko doonte sax xam na ne bu wooree itam du sonn du tey rek am na sañ-sañu bañ a woor te fay rek moo ko cay war. teewul nag koor lañ ci gën a taamu ki nga xamee ne koor war na ko mi ngi tukki waaye xam na ne moom mën naa woor te du ci am tukki ba du ko teg benn coono bu koy metti ba ëpp mu woor koor ga wàcc ko mu am tuyaabay ramadaan moo gën mu di ko bàyyi di ko fay bor. ñu seetlu foofu ne bu dee nag wàññi julli yi ci tukki moom dañu koy taamu lool nga xam ne la wàññi nga julli yi gën a noppale mooy sunna soo xam dañoo taamu ñu sàmmoonteeg moom bu baax nga xam ne boo dee tukki sax sa sunna nekk wàññi duñu taamu nga fekk koo xam ne moom day matal julli ngay ànd ak moom mu di la jiite ndax faaw mu yóbbu la ci matal googee. man ngaa far leeral ne mag moo xam ne dafa màggat ba mënatut a woor te yaakaarul ne li ko des ci dund dana mën a woor koor wàcc na ko waaye daañu sopp ci moom nag bés bu ne mu def leele googu maanaam joxe benn liibar. su fekkoon ne nag màgg na nii mën naa woor waaye bu wooree itam tawat mën na ko caa dal ba dana sonn coono bu méttee métti lool mën naa bañ a woor kon ba tey te joxe rek liibar boobu ci bis bu ne. su fekkoon ne nag àgg na ci bu wooree moom far faatu mbaalu rëy dal ko ci yaramam kon bañ gaa woor te daal di nekk lu war a war. ñetti sart yooyu mooy sart yi tax koor a war tey sarti war dong. sarti wér ga nag li tax ñu ne koor gi wér na jaanam wàcc na mooy kooku dugg ci lislaam ndax bu dee yéefar dëgg la sax digal nañ ko koor waaye nag bu wooree itam moom du wér ndegam duggul ci lislaam. ñaareel bi ci tax koor a wér mooy jamono jamuy woore dëppoog jayoon digle ku ko woor. weeru koor moom muy ramadaan mooy jamono jën digle ku ca woor waaye nag tey bisub korite mbaa bisub tabaski ñaari bis la yoo xam ne dañoo araam ku leen woor nga xam ne kon boo tegee fee kooru ramadaan ku bëgg na woor bisu korite mbaa bisu tabaski ñu ne jooj jamono kat nanguwut koor ca daa araam. jamono joo xam ne yoon nanguwut ku ca woor niki bisub
tabaski boobu ba bisub korite boobu ku ca woor def lu araam te du wér koor guñ jagleel it ci jamono sàngam boo ko deful ci jamono jooju ba tey du wér sart yi nga xam dafa boole nag di sarti war di sarti wér ba ci jëkk mooy xel koo xam ne àndut ak sagoom moo xam dafa dof mbaa day xam koor waratu ko waaye nag kii xam moom buñ ci àggee daanu ko teqale nan wax rek ne ki nga xam ne moom dafa dof wala mu jegee dof moom koor waru ko bu dee daal dof gu sarale moom dana wuteeg xam ndax xam moom li ci ëpp du faral la saral di wéy ba noppi yàgg moo tax nag am na fu ñu noo daañu ko leeral ci kanam waaye jàppal ne ka dof wala koy xam koor waru leen te bu ñu wooree itam koor ga du wér ñaareel ba nag mooy bu dee jigéen mu bañ a amee dereti mbërëg mbaa dereti wasin jigéen bu xasee gis kenn ci yaari deret yi koor ga waratu ko te bu ko defoon nit du wér araam na sax mu songu di ko def bu jigéen toll woon ci gis baax nag ñu dem ba toll ci fajar di fenk net bu yëg ci boppam ne fii mu nekk laab na kon koor googee war na ko war naa woor bis boobee doonte laabam googu dafa tombe net ak fenku fajarit du tee koor ga war ko bu dee sikki sàkk nag bi muy laab ci deretam jooju ndax fajar fenkoon na wala fenkutoon dañ koy wax ne ko defal li gën a woor bis boobu ndax jamtalu na ne ba ngay laab booba fajar fenkagut fay ko itam nag jàppee ko bor fay ko nag ndax mën naa am bi ngay laab fekk fajar fenk ba yéene jàll kon daal coono lay doon ndax dañ koy wax ne ko wooral bis boobu te du tee nanga ko fay bor waral benn bis fayee ko ñetteel bi ci sart yi tax koora war te buñ ko defee mu wér mooy ñu dugg ci weeru ramadan li fekk aguñu ci dugg ci weeru koor wi ku woor itam koor ga du war te ku woor it koor ga du wér maanaam des ko mën a boole ci weeru koor lañuy xamee nag ne ramadan dugg na